mboolem koo xamee ne yëg nga ko nga jàpp si mboolem si naqar woowu ndax yéen a salaatu sax moo ñoo ko ne man laa amin ko munkaran falyughayyirhu benn nga def ko sa xol wala sa làmmiñ wala nga naqarlu ko kon tey ñu ngi toog fii naqarlu ko loolu nag ñu ngi si woo jullit yàlla yépp rawatina ñi nga xamee ne ñoo yor institution yi ak rawatina ñi nga xamee ne kaddu gi fan leen mujjee mooy assemblée nationale am nañ yaakaar ne la ëpp see ay député ay jullit lañ kon ñoo bokk woote bi tey ñoo bokk naqar wi tey ñu ngi leen di ñaan luñ leen indil te dëppuwut ak ngor dëppuwut ak diine dëppuwut ak suñu aada nañ ko lànk buñ ko woote ndax loolu tey boo ko wootee mu jàll dafa mel ni woote nga jàngoro joo xam ne dafay daj àdduna bi dafay daj Sénégal dafay daj Koungheul mooy la yàlla bugale woon ñi nga xamee ne ñooy xaw ma luut yàlla yebaloon nirut yàlla luut mu wax leen ñu bañ foofu la homosexuel li ko commencé yàlla nan la def ja'alna alayha safilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijil musawwar kon loolu bu amee ñun ñëpp kenn mucc si loo xam ne nag bu mbugal ñëwee mën nga see bañ a mucc kon boo ko séenee muy ñëw war nga ko moytu mooy kon faggandiku fagaru moom lañ taxawee fii tey jotal suñu kàddu ñaan ñi nekk si institution yi ñaan ñi nekk si parlement bi ñaan képp koo xam ne jullit nga naqarlu lii te bu ñëwee si nga xam ne am nga si kàddu nga bañ koo signé nga bañ koo wéer loolu ñu ngi si woo jullit yépp yàlla ñu yàlla dégg loo lii naqarlu lii ba mu bañ a am suñu réew mi ndax yàlla moom feebar la jàngoro bu bon la yàlla incha allah boole ko sax waaw daxwana tur bi bu baax di leen ziyaare day wax ne lii suñ mbokk bi wax léegi rek la ñuy yokk ñun yàlla daf ñu sant ñu roy ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana diine islam dafa tënku ci ay ndigal ak ay tere lii nga xam ne moom la ñuy xeex julli ñëpp fas yéene xeex ko muy góor jigéen moom wax na ko léegi xeet ba ko njëkkoon a def yàlla wax nañu nam leen halagee jël nañ seen dëkk yëkkati ko 300 kilomètres ci kaw ñu ëlbati ko tawal leen tawal safara loolu yëpp ba mu ko nettalee ba pare dafa jàngale waat ne wa maa qawmu Lootin minkum bi ba'iidin mu ne nit yi loolu yooyu ñu alagoon soriwuñ leen yéen itam soriwuñ leen mooy bu ngeen defee lañ defoon rek ñu alag leen nañ leen alagee woon loolu wa maa qawmu Lootin minkum bi ba'iidin kon ñu ngi koy xeex ñun département Koungheul ñëpp ñu ngi ci xeex mag ñeeg góor ñeeg jigéen ñeeg ilimaan yeeg sanjaar yeeg commerçant yi ñëpp ñoo bokk xeex bii di ko xeex incha allah dinañ ko xeex ba am ci tam loolu la ñuy xeex dañuy signé ne ñun nanguwuñ signature yu bëri am nañ ko te dana yokk kon ñëpp ñoo ci ànd de ko xeex incha allah ñun li ñu diina sant rek loolu lañ bëgg tënku nëbbuwuñ dañuy nangu ne ñun duñ bokk ci ñi appelé ci góor jigéen te loi bi bëgg na gouvernement bi teg ko ci suuf buñ ko appliqué benn yoon ndax réew mi réewam jullit la kon kàddu yi lañ ci doon sànni ànd na ñun ñëpp di ko xeex incha allahu te danañ def beneen marché boo xam ne moo gën a mag bi benn rek la woon waaye danañ def gën a mag boo xam ne li ëpp département bi sax danañ ci bokk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dénoncer homosexualité muy mbiru góor jigéen góor ak góor di sëy te nag dañ ci am lu ñu leer ne mi ngi commencé yaatu su dëkk am na luñ ci xam bañ fiy def ay réunion looloo tax dañu fii di ko dénoncer ci turu département Koungheul yëpp ànduñ ci tey ànduñ ci ëllëg te kuñ ci xam dinañ la jéem a sensibiliser waxal yow ba génn loolu ci sa xel pour mu jóge foofu ba mi ngi fi bëgg a bëri te itam ñi ngi ñaan nguur gi ak ñëpp comme ni président bañee woon ci kanamu Obama nañ continuer di bañ loolu bu benn député nangu loolu suñu kilifa Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh waxoon na ko kuy député la nga war a voté na nga ko xool boobu Abdou Aziz Ndaw moo nekkoon député xool leen loi bu ñu leen indil te baaxul ci diine ji baaxul ci askan bi bañ leen ñun de Koungheul on le dénonce on est contre l'homosexualité et ça commence à augmenter ici à Koungheul et on connaît les gens on ne peut pas les dénoncer mais ça commence waaw li nga li ma waxee woon rek la paraan xale yi ñun gis nañ ne dañ leen ciy neexal ci xaalis te man kilifa laa te du ma wax lu amul am na ñu ciy fay 90 000 francs par mois ki ko jiite ci
Koungheul xam naa ko du ma ko tudd mais 90 000 lañ koy jox par mois te heure bu demee réunion ñu jox ko per diem dañuy dem réunion Kaffrine jóge ko fii buñ ko fii def ay masque la ñuy sol xam nañ leen te alal la te encore dañ leen di dig sax ay visa bi ci réew mais ñun mën nañ ko xeex ñu si xam parce que xam nañ seen i kilifa te kilifa lañ te dinañ leen fexe ba génn si bu soobee yàlla mais alal la rek mooy le président waxoon président Amérique ñëw na fi Macky Sall jël responsabilité bañ ñëpp bañ nañ ko Sénégal kenn bëgg ko 99% ñëpp sa nit ñu jullit lañ àndu ci tey àndu ci ëllëg état bi nañu jàppale bu mu fi am ba ilaa yow mi ci waaw en français comme ni ko waxee bëgg na ci lim bi 25 la li ma si xamagum 20 ans Koungheul xam naa te lu wóor laay wax ko tegoon alxuraan ma teg ci sama loxo ñëpp ay ndaw lañ ñaar fukki ndaw ak juróom non ay góor laa xam ñu ma wax ay CFD ak lycée lañ nekk pour président pression mosquée de Koungheul. Monsieur le Président, le Sénégal ne sera jamais prêt. Il n'est pas question d'être prêt pour autoriser ou légaliser en quoi que ce soit l'homosexualité et le lesbianisme au Sénégal. Je voudrais en ce moment attirer votre attention sur un fait, sur les pièces d'identité numériques. Donc faites en 2017, il est mentionné sexe. Le sexe de l'humain est déterminé à la naissance. L'homme ou la femme n'a pas de choix là-dessus. On est né femme, masculin, féminin, ou on est né homme, donc masculin. On n'y peut rien. Donc le sexe, par définition, n'est pas changeable. On ne peut pas modifier son sexe. Par contre, le genre peut être modifié. Le genre est social. Le genre est conventionnel. Chaque village ou chaque société, chaque pays, chaque personne peut changer le genre selon le milieu et l'environnement. Pourquoi l'État passe du terme sexe vers le terme maintenant genre sur les permis de conduire et voici mon permis de conduire. Donc en 2019, l'État est passé du mot sexe vers le mot genre. Ça, chers collègues, chers musulmans, c'est un piège qu'on nous a tendu. L'État veut par là légaliser l'homosexualité et le lesbianisme en changeant du mot sexe vers le mot genre. Parce que le mot genre est modifiable. Chacun est libre de changer son genre. Une femme devenir un homme, c'est son choix. Un homme devenir une femme, c'est son choix. Parce que ça, c'est dans le cadre du genre. Mais le sexe ne peut pas être changé. Ce que nous demandons à l'État, c'est de maintenir le mot sexe sur les pièces d'état civil, sur les cartes d'identité et sur les pièces de permis de conduire et partout. Nous dénonçons avec la dernière énergie toute tentative de légaliser l'homosexualité et le lesbianisme au Sénégal, pays de Aladji Imam Malik, pays de Serigne Touba, pays de Aladji Ibrahima Niass ak góor yu baax ñu fi nekk ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala. On dénonce l'homosexualité, le fait que des hommes s'accouplent. C'est ça l'homosexualité. On le dénonce. Et ça commence à augmenter dans le pays et surtout dans notre département et notre commune Koungheul. On a des preuves que plus de 25 jeunes sont des homosexuels. Ils se réunissent en réunion ici à Koungheul et à Kaffrine dans la région. Et on est contre ça. Et on demande à l'État de ne jamais autoriser ça. Et aux députés et aux élus de le dénoncer et de ne jamais voter ça. Leur motivation, c'est des sources financières et des visas pour aller à l'Europe. Ce que je dis, je le précise très bien. Et j'ai des preuves. Si on m'appelle ailleurs, je les montrerai. Il gagne, le président, c'est lui qui le dirige, à 90 000 francs par mois. À chaque fois qu'ils sont en réunion à Koungheul, on les donne des perdions de 10 000 francs et à Kaffrine. Et vous donnez cette taxe. Et il y a des facilités. Actuellement, tout le monde, beaucoup de jeunes veulent partir à l'étranger. Et les visas, on leur refuse. Si vous dites que vous êtes homosexuel, on vous l'accorde facilement. Et vous donnez cette taxe. Et on le dénonce. On dénonce ceci et on demande aux autorités étatiques, communales, départementales, régionales et étatiques de le dénoncer. On est contre ceci. Oui. Et la prochaine fois, on va s'organiser. On va demander une autorisation dûment légale. Et on va marcher dans les rues de Koungheul. Je suis le vice-président, c'est Oustaz Oumar Ka qui est le président. Oui. loolu ñuy wax homosexualité mooy ngóor jigéen ci réewu Sénégal nii yaakaar naa ne imaam yi ma njëkk a wax nañ li nga xam ne mooy solos ndaje bii ak li ñu nar a def fan yi nga xam ne moom lañ jug bon loolu jarul ma ciy dellu si waat
man kon bi ma soxal mooy dama leen bëgg xamal ne gouvernement du Sénégal maanaam li ñuy wax piège te mooy ndëgg saraxal maanaam fiir porox ndoll la wut boo xam ne ca la bëgg a dugal mbirum góor jigéen boobu lu waa ko jàll te kenn du ko yëg yéen ñëpp yaakaar naa am ngeen carte d'identité ngi ñi ma téye ku koy di nga seet carte d'identité bii moo nekk ni ci gauche kii sexe lañ ci bind sexe mooy li xàmmee kii ngóor a jigéen la maanaam awra góor la yore wala awra jigéen la yore boobu juddoo loolu sexe moo koy déterminer le sexe inné créé kooku doomu aadama mënu ko modifier mënu koy changer loolu mooy sexe ci tubaab mu am nag leneen lu ñuy wax léegi genre c'est modifiable genre c'est sociable réew mu ne gox bu ne diina ju ne ñoom ñooy naan jigéen lii lay def day balee ko togg ko fóot góor mooy xar matt ak mooy dem ci tool yaag mooy dawal sareet ak mooy tabax loola wala jigéen nii lay soloo góor nii lay soloo loola mooy genre tubaab ne définir genre mu ne genre mooy loo xam ne mën nañ koy soppi ndax réew mu ne soo demee ca réew yu mel ne Somalie ci Afrique réew yooyu góor ña dañuy xottu ndax loola duñ ko judduwaale seen xottu du am waaye nag sexe mooy loo xam ne mënuñ ko soppi waaye ana lu waral gouvernement Sénégal carte d'identité yii ñu def ci dégg sexe ba Sénégal ba tey sexe moo ci nekkoon man passeport maa ngi ko am 1982 ba may dem ci réew arabe booba ji nga religion dañ ko jàll def seen diine bu dee musulman religion musulman catholique religion ñu def chrétien loola dañ na waaw loola benn jeexal léegi carte d'identité yii sexe moo ci nekk yéen seen yooyu si yëpp loolu moo ci nekk sama bos bii mooy 2017 loolu lañ ci def waaye nag li ci doy waar mooy permis conduire nit ñi ma téye ñu bëri am nañ ko nañ ko xob ci 2019 lañ ko defar baatab sexe ba état bi dindi na ko la mu fa def mooy genre nag ci définition tubaab mooy loo xam ne bu neexee kim soxal mu soppi ko sexe moom mënoo ko soppi mën ko judduwaale yàlla ko bindee noonu imaa ngóor a jigéen awra góor maa awra jigéen jeex état bi nag loolu la dindi tegal ñu dëgg saraxal mu ne léegi genre léegi sexe duñ ko dindi léegi ci pièces yi la ñuy def mooy genre te permis conduire bii genre moo ci nekk ñu def m loolu xam nga la muy jur tax mu dangereux mooy la nit ki sañ na maanaam taxaw ne man sama genre dafa leen ma m góor muy góor mu jigéen nit ki taxaw ne man sama genre f la jigéen muy góor mu jigéen su boobaa su loolu xamee ñaari jigéen sañ dañoo taxaw ci état civil ci mairie wala feneen ut carte d'identité wala ut certificat de mariage takkante ndax su boobaa comme neex nga def genre m comme neex nga def f ñaari jigéen taxaw kee def m ngay def f soo baa ñun ñaar ñu mën a sëy te fekk ñaari jigéen ñaari góor taxaw kee def m ngay def f ñu mën a sëy te fekk ñaari góor ne la ko waral mooy baat bi soppi baat sexe bii la ñuy wax état bi na ko delloo si ci pièce état civil yi ngir bañ caa profité ngir dugal mbiram ngóor jigéen baatu genre bi ëmb dara lu mooy légaliser ngóor jigéen ci Sénégal ñi ngi dénoncé ba faw lépp loo xam ne jëm na ci tëral loi boo xam ne dafay daganal ngóor jigéen ci réew boo xam ne nit ñu baax ñi tëdd war naa loo nekk sax gàcc ci ñu yëkkati kaddu ci yëkkati posé débat wu ngóor jigéen allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macha Allah. C'est dénoncer la légalisation ou la tentative de légalisation de l'homosexualité au Sénégal avec le lesbianisme qui est son corollaire. Nous sommes toujours contre. Nous ne sommes